xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Adama Fall te ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di leader ci parti bi di APR démb dañ koo convoqué woon ci biir section de recherche bu Colobane coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Adama Fall dafa amaloon ak prêt bancaire bu toll ci 10 millions de francs CFA maanaam dafa leboon banque lu tolloog 10 millions de francs CFA te banque bu mu leboon du benn bu dul Crédit Mutuel du Sénégal ci li ni mel na ko kay di Adama Fall pour garantir borom boobee da ko garanti woon nag fonds de garantie des investissements prioritaires bii di FONGIP waaye nag waa Crédit Mutuel ginnaaw bañ lebalee koo kay di Adama Fall lu tolloog 10 millions de francs CFA ginnaaw ba kookee tàmbale woon di fay régulièrement ci début bi dañoo dem ba ci digg bi kii di Adama Fall tàmbale di andi ay tànk bukki toog ay weer yu bëree bëri nangoo tuta daal di fay prêt bancaire am boobee mu jëloon ci Crédit Mutuel bu Sénégal li ni mel nag moom moo sababoon responsable yu daal di nekk ci Crédit Mutuel bu Sénégal porté woon plainte kookee di Adama Fall daal di ko yóbbu ci kanamu yoonu réewu Sénégal ngir mu sàmmoonteeg fay borom boobee nga xam ne moom la jëloon ci Crédit Mutuel bu réewu Sénégal loolee nag moom moo sababoon démb ñu convoqué woon ko ci section de recherche bu Colobane te kookee di Adama Fall ginnaaw ba mu ñëwee daal dinay fay retard de paiement yi nga xam ne moom la amaloon jëmale ko ci 10 millions de francs CFA yooyee ba noppi daal dinay joxe engagement daal di xamal waa banque bi que ne léegi dina leen daal di fay ci heure bi nga xam ne moom la leen war a daal di fay ci fàttali rek kookee di Adama Fall si lu yàggul dara dafa sàccoon 70 000 francs te li ni mel moom moo sababoon ñu téye woon ko daal di ko tëj ci kaso bi 70 000 francs yooyee benn contactu Adama Fall moom moo juumoon di doon envoyé Wave daal di ko koy envoyé te kookee di Adama Fall ginnaaw ba mu gisee 70 000 francs ci saa si da koo retiré woon ba noppi daal di bloqué numéro ki nga xam ne moom moo ko envoyé woon li ni mel nag moom moo sababoon contactam boobee demoon ci kanam yoonu réewu Sénégal yóbbu woon ko fa ñu téyoon ko daal di koy tëj ci kaso bi jëmale ko ci 70 000 francs yooyee nga xam ne da koo sàccoon. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.